assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi kenn ku ci nekk ci ñun ginnaaw bi ñu yàlla bindee ba noppi dafa ñoo booleeg ay ñaari wayjur ñu indi ñu fii ci àdduna gannaaw ba nag yàlla digal ñu am lu ñu war a jëflante sunu diggante ak sunuy wayjur moo tax yàlla wax ci alquraan mu ni wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyaahu wa bil waalidayni ihsaana yàlla mu ni man seen borom day maa dogal ne waru leen a jaamoo kenn ku dul man waaye nag seeni wayjur day rafetal leen bu baax jëm ci ñoom man mii di seen borom man rekk ngeen war a jaamu waaye nag baax leen rafetal leen jëme ci seeni wayjur yàlla teg ca mu ni su fekkee seeni wayjur wala kenn ci ñoom dañoo dem ba doon mag yàlla mu ni bu leen wax of day te it bu leen gëdd yàlla mu ni suñuy wax ak suñuy wayjur nañu wàccee sunu kaddu nañu wax ju sell wax ju teey jëme ci ñoom mbokk ay wayjur day ak nu ñu mën a mel dañu leen war a jox cër dañoo war a baax jëm ci ñoom dañoo war a rafetal jëm ci ñoom waaye nag waruñoo ñaawal mukk jëme ci ñoom moo tax yàlla mu kawe mi nga xam ni moo xam sunuy gëdd yi sunuy wayjur dafa wax ci alquraan mu ni anishkur lii wali waalidayka yàlla mu ñu na ngeen ma sant waaye it na ngeen sant seeni wayjur mbokk wayjur day lu mat a sant la lool ndax suñuy ndey ñooñu indi ci àdduna ëmb ñu juróom-ñeenti weer muy diir bu yàgg lool te metti gannaaw ba ñu imbi ñu nga xam ni bakkan sax xajoon na ca gannaaw ba ñu nàmpal ñu ba ñu fer yar ñu aar ñu ba tey ñu toll nii suñuy wayjur duñu am jàmm feek ñun amuñu jàmm suñuy wayjur duñu nekk ci bànneex ak mbégte feek ñun seeni doom nekkuñ ci bànneex ak ci mbégte mbokk ku mel nii day ku mat a bàyyi xel la ku mat a jox cër la ku mat a baax jëmale ci ñoom moo tax rasulullahi di wax naan ridallahi fi ridal walidayni wa saxatillahi fi saxatil walidayni yonent bi nee na ngërmandel yàlla bala moo am faaw sunuy wayjur gërëm ñu waaye nag merom yàlla su naree am day fekk sunuy wayjur mere ñu mbokk ku nekk ci ñun war naa sàkku yàlla gërëm ko waaye nag bala laa yàlla gërëm faw say wayjur gërëm la kon nañu sàkku ngërmaañal sunuy wayjur ak nu ñu mën a mel mbokk ku nekk war naa daw merom yàlla ndax merom yàlla xajul ci jaam bi waaye nag say wayjur day bu ñu la meree jàppal ne yàlla mere na la comme ni ko rasulullahi waxee kon nañu sàkku ngërmaañal sunuy wayjur te di daw lii tax ñu mere ñu ñoom sunuy wayjur benn mbokk day ñëwoon na ci rasulullahi ni ko yow yonentab yàlla bi man day damay laaj ban bàkkaar moo gën a mag ci àdduna rasulullahi ni ko al ishraaku billahi ni ko bàkkaar bi gën a mag ci àdduna mooy bokkaale ak yàlla te moom bokkaale googi yàlla du ko baale waa ji ne ko ban moo ci topp mu ni ko summa uquuqul waalidayni mu ni ko nag gëdd ñaari wayjur mooy bàkkaar bi gën a mag ginnaaw bokkaale yàlla kon nag mbokk ni nga xam ni noonu la ñuy dawee bokkaale ngir yàlla bañ ñoo mbugal ëllëg noonu lañu war a dawee ñu ñàkk kersa sunuy wayjur ngir yàlla mbugal ñu ëllëg ñàkk kersa say wayjur nag mbokk mën naa indi mbugal mu rëy fii ci àdduna mën na ko indi ëllëg yowmal qiyaamati moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan yàlla day bu xamoon baat bi gën a néew of danañu ko tere pour ñu wax ko sunuy wayjur mu ni nag waa ja nga xam ni mi ngi gëdd ay wayjuram ak di leen ñàkk kersa na def lu mu neex waaye fa la ne do xolal janna du dugg aljana mukk waaye nag kii baax jëme ci ay wayjuram yonent bi nee na def lu ko neex waaye fa la ne do xolal naar du dugg sawara mukk mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent ngi nii war na ci yàlla mu bañ leen a dugal aljanna te du leen mosal xeetuk aljanna ñu ne ko kan ak kan la mu ni waa ji nga xam ni mu ngi defar sàngara du dugg ajjana du mos xetuk ajjana waa ji lekk riba du dugg aljanna du mos xetuk aljanna waa ji lekk alalu jirim du dugg aljanna du mos xetuk aljanna waa ja nga xam ni mi ngi ñàkke kersa ñaari wayjuram du dugg aljanna waaye tamit du mos xetuk aljanna mbokk yi yonent bi nag wax na lu rëy mu ni guddi ga nga xam ni ràññaanee na màkka jëm ca boroomam nee na ba mu demee gis na sawara ay nit ñoo xam ni dañu leen wékk ci ay ëkk at leen tiimale leen ci sawara moom rasulullahi mu ni yow jibril ñii ñan la jibril ne ko ñii dey mooy ña nekkoon ci àdduna
daan saaga seeni baay ak seeni ndey ca àdduna ñii lii mooy seen fay ëllëg yawmal qiyaamati yàlla nu ci yàlla musal mbokk. kon nag mbokk mi sa wayjur bu góor mbaa bu jigéen lu ñu mage ak lu ñu néew doole ak lu ñu doyadi ak nu ñu leen mën a jàppee ci àdduna yow ñooy say wayjur ginnaaw yàlla ñooy tax nga dugg aljanna sudul ñoom doo dugg aljanna mukk. moo tax rasulullahi di wax naan yéen muhaajiroona yi ak ansaar yi képp koo xam ne jël na soxnaam di ko gënale ak ndayam nee na yàlla dana ko rëbb ak malaaka yi ak nit ñi ñépp te dootul defati lu baax ci àdduna ba yàlla nangu ko dootul julleeti ba yàlla nangu ko lu dul mu tuub delluwaat ci yàlla dem teg ay loxaam ci loxo yi seeni wayjur ne ko baal ma ba ay wayjuram baal ko. kon mbokk yi nañu respecté waat sunuy wayjur di sàkkuwaat seeni ngërëm te di daw seeni mer yal na nu yàlla gën a dëgëral teg ñu ci siraatal mustaqim jéggal ñu sunuy bàkkaar nangol ñu sunuy jaamu yàlla. salaamu aleykum wa rahmatullah.